وقى البكاء على سادات الأموات دبر الأرض عليهم كالسماوات وقى البكاء على سادات الأموات دبر الأرض عليهم كالسماوات. loolu de maa ngi moomu ko gis. billaahi waxtu. te boobu bato baa ngi daw. waaw bato baa ngi daw. bato boo ubbee lépp ci néeg bi doo gis bu la neexee doo gis dara ba ubbee kii rek gis loxo. xale wet gi daal weex gi buloo. waaw mu ne ma fii la sëñ Tuubaa sànni woon der bi ci géej. dama ne lal bi mu tëdd mi ngi toll ak beneen palanteer boo xam ne boo nee nii rek mu ubbeeku am na lal ci suuf ci laay tëdd mu jékki-jékki rek nu kulbét palanteer bi jàkkaarloog ndox mi mii géej gi ndox mi weex fii weex ci wet ba la mun ma àll bi ma na Mbàkke mun am xaay ma ñëw dama xool fii la sëñ Tuubaa sànne woon der bi ci géej gi. loolu mooy doon suñu yoonu géej gi ba bato bi ñëwee nag Dakar lan wàcc daal di nun dugg oto ñëw Touba loolu moo doon yoon wi. léegi ci biir réew mi. waaw. kii ngeen daa ànd. am na yoo ci fàttali. waaw tukki yoon daan ànd mooy moom da doon def ne Daaru Salaam buñ fa daara yim amoon moo doon Daaru Salaam ba Kibar moo ci gënoon a mag ak Mbaraan fii ci wetu waaw Mbaraan Jeng dégg nga ak Kàbb amoon na daara sax bayti ja gii yàggut ci kër bay Abdoulaat Ka waaw bayti ja gii daara moom ah bayti ja dañoo sant ka bayti ja la dëkk ba tudd ñu bëri ci dongo yi sax ci kër bay sëñ Abdoulaat Ka lan doon nekk daareem ja moom ay juróom-benn rek yàggut waaye foofu moo doon daara yi gënoon na mag dan daan def nag bu traite bi taxawee ñu topp réew mi di tukki duggee biir Mbakol bu Mbakol jeex ñu dugg Kajoor ba mu jeex danañ dem Ndakaaru danañ dem ba Tamba waaye taalibe dafa amoon ci taalibeem yi nag taalibeem yu mag yoo xam ne yi ñoom bu traite bi taxawee ñoom rek bu ñëwee ci addiya ñoo mënoon a joxe addiya 1000 junni booba 1000 junni jafe na ku ñuy wax sëñ Mor Seck ëntal nguna ci kër sëñ Mor Seck daana ko joxe ku ñuy wax Bamba Souran ca Ndar daana ko def ku ñuy wax Abdou Karim Fall ca Kébémer ñooñu moom mënoon ku ñuy wax Biram Dieng taset la nekkoon jigéen la di fa def commerce gannaaw bi mu taxu si Thiès am fa restaurant ñooñu ñooy taalibe bi ñi nga xam ne woon yooyu jamono mën na noo joxe loolu ñi ci des danañ joxe ay fës joxe dongo joxe yeneen waaw boobu noonu lañ daan tukki. tukki bi ko suñu faral mu jox la yabal bi mu jub suñu faral. xëy na am na benn tukki boo xam ne dana ko. demal nga topp fu sëñ bi jaaroon nga jaar fa te ñëw. waaw. sore wu teg bi sëñ bi jógee. boobu yéen a yaa ko. déedéet boobu fekk na mu yewi ma. yow ban année la yewi. man 1960 la ma yewi. 60. may ma oto. may ma kër. dugal ma ci gouvernement bi ñu affecté ma Ziguinchor. ma jóge fa ñu affecté ma Gossas. ma jógee fa ñu affecté ma Linguère. bi mu nekkee xalifa laa dellusiwaat fii Mbàkke nekk agriculture
di dem nag ci ministère agriculture nga aju. waaw di dem nag te tool yi di yóbbu yi agriculture li tool yi ñu soxlati loolu yëpp ci agriculture waaw. waaw 1953 1960. waaw ñoo ànd waaw. waaw bi mu nekk fu mu mën a nekk rek. waaw bi daana ma xamal itam ci ay kiibaan. ba tax ma bëgg ñu ñëw ci yooyu ci ñoom sax. waaw boo ñu doon wax kan mooy Sëñ Abdou Lahad. waaw mooy kan. waaw Sëñ Abdou Lahad mooy kan li ma xam ci moom. ku dëgër fit la. ku bëgg alquran. ku bëgg ay xasaayid. ku tabe. ndax daana wax ne daanaa gis mu amee lenn rek nit ñëw fu mu jox ko toog. daana wax ne alal ju bëri joo xam ne ji bëri na ci man bu ma bañ ko attan ko bañ a jox nit jooju alal yàlla bu ma ko yàlla may. kéemaan itam bëri na yoo xam ne doon nañ ko ci dana koy def ma fekk ko am na benn bés ñu jógee Daaru Salaam bokki barga war a ñëw Touba mu yem dimanche bi bésu élection ñun xamuñu woon sax bésu élection la mu ne ma dama bëgg ñu jaari Gosaas dama soxla Ibrahima Thion ñu jaar si Gosaas marché Ibrahima Thion day jaay guro ca marché ma taxaw ci buntu bi woo Ibrahima Thion wàccu mu wax ak moom ba noppi na ma nan dem ñuy génn Gosaas rek ay sar la ma arrêté nenu tey am na sa autorisation ma ne ko aw mu ko de mu ne tey bésu élection la balaa kenn génn da ngay am autorisation ma ne ko fu ñu koy ñaane boobu dañu door a am indépendance boobu waxaguñ préfecture mu ne kër commandant ñu ñëw kër commandant bi ma tourné commandant baa ngi toog ci perron bi ak adjoint bi ak ab garde ma ñëw ba tourné delluwaat kii dal di wàcc ñëw ku ñuy wax Lamine Lo booba mooy commandant bi sëñ bi wàccut de mi ngi toog rek ma ne ko man de damaa ànd ak sëñ bi ñu jóge tool yi di dem Touba bëggoon autorisation Lamine jóg dugg ci bureau bi defar autorisation bi jox ma laajum ma kan la kat ma ñëw départ sëñ bi ne ma kooku mooy kan ma ne kooku de mooy commandant bi mu ne ma kooku de dana nekk gouverneur waaw ñuy dem ba histoire Senghor ak Mamadou taxaw ja ñu ne ñoom Lamine Lo ak commandant de cercle yi àndoon ak Mamadou Dia daal Senghor na leen ku ci tuubut daal dina la wàcc fekk man yàlla dogal ma ñëw Gosaas sëñ bi yowee na ma boobu ma ñëw Gosaas Lamine Lo xaritam nga xam ne mooy payeur bi sama najaay la Lamine Lo di ñëw di waxtaan ak moom na ko man day du ma maa ngi ci saal bi toog di tëdd di leen dégg du ma tuub fenn buy boo ñu wàcc ma moo ma jóg toog na ko yow ngay nekk gouverneur waaw mu ne ma nga ne lam ma ne ko gouverneur ngay nekk nekk li ko lii moom sama najaay je Tijaan la ñu toog boobu yàgg ñu nommé Lamine Lo directeur ONCAD toogaat ay fan nommé ko gouverneur am na bu kéemaane nit boo xam ne ci Abdou Karim Fall la Abdou Karim Fall du xam ngeen ko waaw Amat Fall ma njéeme bàyyam Kajoor yi moo fi ëppoon alal Kajoor gépp dëkk bu nekk dafa amoon kër bitik te le temps tubaab yi di ko jox xaalis Abdou Karim nag nekk kër ga ca Kébémer teel a jébbalu ci sëñ bi lool
teel a jébbalu ci sëñ bi lool nga xam ne moom bëri wutoon ay wax lu muy def daf koy def ak sëñ bi rek am at moo xam ne nag dañ faa ñëw mu ne sëñ bi day tubaab yi nee nan kër gi dañ koy nangu si bi bàyyam gaañoo ndax kër gi da koo tay la woon kon nag dañ koy nangu si sëñ bi na ko baax na ñu dem bay noonu tubaab yi waxaatuñ dara ba ca déwén sa ñu ne sëñ bi ne woon nañ dem kàbb tool ya te kàbb dañ koo bëgg dañ koy deqi ji te dama faa santaane liggéey bu ëllëgee lañ koy deqi mbooloo mépp danañ fa daje bi ñuy ñëw nag ba ndànd diggante kàbb ak ndànd moom oto bi day fees dal lañ nit ci gannaaw maa ngi moom rek ci kanam mu ne bu ma wàccee rek ba ngay tourné di gaare rek demal Kébémer dama la yónni ci Abdou Karim boo demee na ko sëñ bi nee na dañuy déqalu tool yi suba mu dimbali ma ci añ bi fekk Abdou Karim fam tubaab bi soññ nañ ko war a nangu si kër ci xamut fu muy gisee sëñ bi ndax sëñ bi day tukki ca téléphone boobu kiwut mu jaaxle lool ma départ bi ma Abdou Karim séenée daal dafa waaru ma ñëw gaare mu ne ma ana sëñ bi ma ne ko sëñ bi day ngi kàbb léegi lañ fi agsi dafa wàcc rek ma wàññeeku damaa yónni ci yow dañuy deqi tool ba suba nee na nga dimbale ko ci añ bi mu ne ma sëñ bi daal fu nekk wër naa ko xam mënuma ko léegi daal tubaab yi nee nan du am sax ñaari fan ñu fab kër gi ma ne ko mu ne waaw boo demee daal waxal na sëñ bi loolu daal di may jox saako ceeb booba ceeb 100 kilos la ak junni solal na essence booba essence yi bitig yi ñooy am poste essence nii rek ci bunti nga xam ne par juróomi litre la ñuy pompé solal ma essence ma ñëw wax loolu sëñ bi sëñ bi bindaat saafara jox ma dama dellu jox ko mu suy ko saafara soosu day bu ko fa Abdou Karim suyee tey ci la jóge li nettali naa ko ay doomu ñu wax moom nag buñ ma saa ànd ba jamono ba jamono jooju nekk jamono nga xam ne man daf may métti daf may wax réew de da nga dib ceddo rek te booba ñëpp a ngi fi kat mag ko man balaa yàgg àddina bépp nekk ci sama loxo balaa yàgg àddina bépp nekk ci soxla kon nag diggante bi danaa fi am ay nattu jaar boobu sëñ Fallou ngi fi sëñ Bachirou ngi fi sëñ Ibrahima Mbacke ngi fi sëñ Dul Abdoulaye ngi fi. waaw ma doon sama sëriñu baay jëmbaloo gu ma woon fenn kee moo doon sama sëriñu baay mu ne waaw. yan jikko nga gis ci moom. waaw mooy jikko yi ma la ah. li ñu mën a roy ci moom. li ñu mën a roy ci moom ku dëgër fit la ku bëgg alxuraan ku tabe. وقلبك على سادات الأموات دبر الأدي عليهم كالسماوات وقلبك على